salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu fii ak Feneen tey nag paella à la sénégalaise lañ leen indil gis ngeen ko noonu lu ñuy def tout simplement mooy ñëw ci ingrédients yi suñu ingrédients yëpp a ngi noonu suñuy fruits de mer am nañ fa suñu ginaar raxas ba mu set teg suñu ay épices suñu nokkos suñu épices mix paella ci grande surface yi laa ko jëndee lu ñuy def rek mooy ñëw roof ginaar bi comme na ma ko tàmm di waxee sénégalais dafa bëgg roof foog ñu roof ko ba mu fël gis nga ko noonu bëtt daal di ñëw rek jël roof bi sol ko voilà gis nga ko noonu suñ ko roofee ba mu daj ñu daal di jël tuuti nokkos diw ci kaw voilà diwaat gis ngeen ko noonu ba mu daj lu ñuy def nag mooy ñëw xorom ko pour bañ suñu ay ginaar lewet gis nga suñ ko xoromee ba ñëw xorom suñu fruit de mer wis ko épice bi nga xamante ni bi pour fruit de mer la ba pare tam dafay demaale si ndawal épice baykay naa la gis nga ko noonu ñu daal di ñëw teg suñu dëwlin ba mu sens ñu rosi suñu ginaar gis nga ko noonu dañ koy saaf ba mu doore voilà bu dooree nag gis ngeen ko ni lu ñuy def tout simplement mooy seppi ko daal di teg ne ñëw nag jël suñu ay fruits de mer gis nga ko noonu daal di koy commencer di saaf gis nga ko noonu suñuy langu suñu crevette comme nu ngeen ko gisee crabe yi ñëw ñoom tam daal di jàll ñu saaf leen tuuti gis nga ko daal di leen di seppi teg de côté def pareil ak calamar yi comme nu ngeen ko gisee noonu voilà moom it moo pare ñu seppi ñu wàññi suñu dëwlin ba pare daal di ñëw nag rosi suñu ay éléments nokkos poivron vert jaune rouge soble nokkos kaani xeeñ ñu daal di ñëw jàll ci suñu épice loolu curry la li curcuma la gis nga ko noonu voilà daal di ñëw def suñu épice bi nga xamante ni pour fruit de mer la ba pare day demaale si yàpp dafa neex daal di ko cay laal ñëw nag jël suñu safran ubbi def ci pour en plus de couleur safran yi ci grande surface yi laa ko jëndee tamit voilà léegi gis nga ko noonu ñu bàyyi ba suñu rosi dog ñu daal di ñuluk tëmbal suñu ay ginaar def suñu épice mix paella suñu nokkos daal di jëlaat suñu ay fruits de mer tëmbalaat ko ci cin bi gis nga ko noonu def ci ay muul ak ñoom calamar yi ak muul yi daal tëmbal suñu kaani bàyyi mu ñor gis nga ko noonu ñu commencé nag seppi voilà saxaar bi moo tax doo leen gis noonu mais moom mi ngi noonu seppi moom yomb na ni dañ ko seppi ba mu set daal di sóor suñu ceeb def ci benn dogu kaani xeeñ bu saf sàpp jël suñu ay légumes petit pois carotte maïs daal di ko cay sóoraale gis nga ko noonu mu muus suñu def premier jékki daal di tëj demaat ñëw xool fu muy toll gis nga ko noonu ñu daal di jékkiwaat gis nga ko suñu ceeb a ngi commencé di ñor voilà tey ceeb bu dijj laa utiliser ma daal di émincer sama coriandre ak sama oignon vert daal di ko cay sànni fekk fay naa gaz bi loolu essayé leen ko ci seen ceebu yàpp doo leen ko regretter mi ngi nii pare na neex na bay bëgg a dee lii lañ leen indiloon tey j'espère que liñ leen indil neex na leen bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aimé soo leen amee ay question ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi may jéggalu ci bruit de fond bi ngeen di dégg reprendre naa audio bi ba sonn mais bon bruit yi gis nga mu ngi noonu maa ngi ciy jéggalu bu wér a wér di remercier Mounas ak Ngaati Mbeng ñi nga xam ñoo doon jàpp ci tournage bi